وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Institut Al-Huda Ali dara la jo xamne ju yes la ragne ko ci jangale Al-Qur'anul Karim waye diko defé diko jaarale ci jumtu ka yo xarala yu bessi nga meuna jang Al-Qur'anul Karim ak fo meuna nek ci rew aduna bi mo xam Amerique mo xam Europe mo xam fenen fu mu meuna don ba ci bir Afrique ba ci Senegal mu don jang mo xamne dafa and ak sutura waye ñu deppale ko ak jotu ki nga xamne mom moy ñew di jang nga xamne moy tan waxtu wi mu bëgg jang muy jang ci waxtu yoyu muy dajje nak ak ay jangale kat alquran yo xamne ñu ragne ko lañ ño xamne sen jang dafa bënn bu baaxa baax jëm ci lu aju ci walu alquranul karim walam yakul lahu kufuwan du kufuan warsh moy jange kufuan hafs lay nek ñu mën leena tété ci walu inji ba ngeen mëna lire nga xamné du jangum gumbalé doon waye da ngay mëna ubbil sa bop alquran di mëna lire look at this is not ta okay this is qa why did you know that is qa because it's having two like two dot on top in it ñi nga xamne yu jot nañu mëna lire mën nañ ci yeggalé sen alwa nga xamne jangalé doon mo xamne mu and ak tajwid la ñu lay orienter ci règle tajwid yi nga xamne day doon jang mu wër niko yalla subhanahu wa ta'ala sante yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waye ni santane bobu lambowe mbollem julit ñi jang alquran yalla ne warat tilil qur'ana tartila lahuwal azizul hakim No, you have to say that ja you say there is called like mad kabir. That is mad kabir. You have to say idha jaa, just like that. Just as I said it, okay? Please. Kon occasion baangi nonu mo xam mak mo xam ndaw mo xam gor mo xam jigen ban waxtu nga bëgg jang mo xam beccëk la wala guddila occasion baangi nonu te dinañ len bayyi ngeen deglu cede ñi nga xam ñoo ci tambalé di jang ba ngeen xamne lu am solo la te dafa doon it lo xamne lu yes la fi ci rew mi nga xamne moy premier institut islamique en ligne bo xamne amna ci Senegal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk juliti man la sen mbokk talibé sombeltine di ndongo ci institut al-huda en ligne institut al-huda seen bokk abdou karim diom moy dik seen siar di ñaanal jam man la seen bokk salif jaxite di élève à l'institut al-huda en ligne institut bi nga xamné day jangalé al-qur'anul karim 3 fois par semaine wa muy institut bo xamné ni institut bu bax la té dara taxuko jog rek lu jang al-qur'an jang al-qur'an mi nak mak bokku na ci ndaw bokku na ci gor bokku na ci jigen bokku na ci on jang mi amul age bi su gene neex ma sha Allah yay tan heure bu le neex cours en ligne ak wa institut al-huda ma sha Allah man de bima ci duggé batay reccumako permettre nama ma am motivation bo xamantene bi ni bis bu yalla sak dina inviterer borom bi jang ma ngi jang ci institut bi legi mu def ñetti wër waye alhamdullilah yokuta dong la ci gis ba taxna ma ngi sante di gërem di ziaré al oustaz mohammed ba ak mbollem oustaz bi jangale ci institut bi ak mbollem ndongo bi jang ci institut bi kenn ku ci nek da ngay tan waxtu ya nga mëna am jot ñi jangal la ca ñom ñing ko nek 24h/24
kon nak ñaar fuk waxtu ak ñent ci bis bi yépp dañ koy jàngalé té ñi ci jàngalé tamit ñi ci jàngalé ay nit lañ yo xamanténi ci ñom positif lañ té tamit ñu mokk liñ def la manam ci tuwab ñam pédagogique jàngalé lañ li ëpp solo aussi mo di ni li ci gëna intéressant ak niveau bo mën ti tollu niveau bo way mën ti tollu ñom dinañ la orienter way noy def dal ba jàng ci niveau bobu dinañ la mëna jàngal alhamdulillah grâce ak wa insi ak kula ñu do recommencé grand temps la won ñu won sali grâce ak ñom nak ma ngi lié légui normal bu atel sama objectif à 100% sax muna nek rek ma ngi à 90% parce que ma ngi lire ma ngi dem sama bokku ñu ci jangal aussi mo ma sha Allah am nañ patience di ñu def deglu orienter la jangal la ba nga am ci li nga bëgg ñu ngi ñaan Yalla def ci tawfiq ñu ngi ñaan Yalla yombal jang mi ak jangale mi def ci barké kon man ngeena dugg ci suñu site bi di alhuda.net.com ngir am ci bépp renseignement ak mëna inscrire tamit ba yeksi ci dara ji inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.